benn bés benn buur daa digal ministre am mu yaral ko 10 xaj yu soxor ci souterrain wu palem. objectif bu tax mu def loolu mooy ministre bu juum def erreur ci sa liggéey dalay sànni xaj yi ñu lekk la ba nga jeex. su ko defee ministre yi dinañ ragal bàyyi xel liggéey bi te topp ndigalu buur bi. benn bis ministre bu jege lool buur bi ne ko sa décision bi d'accord ma ci, su ma sañoon nga changé ko. buur bi mer lool fàtte relation bi nga xam ne amoon na ko ministre boobu. mu digal ay garde corps am ngir ñu jël waa ji sànni ko ca xaj yi nga xam ne dañoo soxar lool. waaye ministre bi mënul dëggal ndogal boobu buur bi jël. mu waaru ne ko yow sama sang, liggéeyal naa la lu ëpp fukki at nekk say ndigal di la ko defal nga kontaan ci man, lu tax nga bëgg ma teg daan ci sama gis-gis ci sa décision bi nga xam ne jël nga ko. doo fàttaliku benn jëf ju baax ju ma la mës a defal, su ko defee nga baal ma. te nga fàttaliku waxu yonent bi ba muy wax ni ku leen defal lu baax neexal leen ko, su ngeen ko mënul neexal ñaanal leen ko borom bi ba ngeen xam ne neexal ngeen ko, xolam sedd na. gannaaw ga buur gi xol gi tooy waaye delluwul ci ndogalam. ministre bi ne ko yow buur, dama bëgg nga may ma fukki fan laataa nga teg ci man daan bi. buur bi nangul ko ko. gannaaw ga ministre bi dem ci waa ji nga xam ne mooy garde xaj yi ne ko dama bëgg nga may ma fukki fan ma wuutu la di toppatoo xaj yi, di leen jox ñi lekk, di leen jox ñi naan. waa ji yéemu lool. ministre bi nga xam ne daa jege lool buur bi bàyyi liggéeyam bu noobul di ñëw ci sama liggéey bii xam ne du dara. mu ne ko mën nga nekk ak xaj yi fukki fan, su ko defee ma profitoo noppalu waale. mu nekk ak xaj yi di leen toppatoo, di leen jox ñi lekk, di leen jox ñi naan, di leen bàyyi xel. gannaaw fukki fan yi ba mu matee mu dellu, buur gi ne nañ ko sànni ci xaj yi su ko defee ñu lekk ko. gannaaw ga buur gi di xaar xaj yi lekk ko, waaye lu yéeme moo xew. ba waa ji duggee, xaj yi dañoo ñëw ci ronam di mbaw di yëngal seen génn, te benn xaj amul odaasu lor ko. ndeysaan buur bi ne génnee leen ko. bañ ko génnewee buur gi laaj ko ne ko loo def xaj yi ba màttuñu la, lekkuñu la ak seen xiifaay. yow sang bi, xaj yi de dama nekkoon ci seen service di leen toppatoo fukki fan dong. xaj yi fàttewuñu njëkk ya nga xam ne daanaa leen ko defal, waaye yow liggéeyal naa la lu ëpp fukki at ci benn jotaay nga fàtte lépp la ma la mës a defal ci njëkk. sang bi, lu ma lay laaye biir mooy ngay jéggale di jéllale, ndaxte borom bi mi ngi wax ci alquran mu ne képp ku jéggale yéwanal xamal ne sa fay mi ngi aju ci yàlla. yàlla newaat na ngeen jéggale, na ngeen jéllale, xanaa bëggoo leen yàlla jéggal leen. te xamal ne ku jéggale yàlla fay la ba nga kontaan. buur bi rus lool ne ko jéggal naa la. gannaaw ga mu digal ay garde corps am ngir ñi génnee xaj yi bàyyi leen ñu dem.